waaleykum salaam wa rahmatullah. baada auzu billahi min asheytaan rajim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina muhammad ibnu abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen dalal bu baax si kër gi yéen waa Dakar People di kontaan bu baax seen teewaay fii si kër gi di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu képp ki nga xamante ne mu ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ci bitim réew di ñaanal yàlla Sénégal yàlla def fi jàmm ci barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam xay yu ñuy dégg si àdduna bi ak musiba yu ñuy dégg si àdduna bi yëpp yal na yàlla musal si Sénégal ci barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bisimilah ñu ngi leen di dalal bisimilah. waaw ku bëgg a liggéey loolu lépp wàllum tëju la parce que yaram bu tëjoo munoo am dara bunt boo fëgg day tëju bëri nañu fi bëri am ay diplôme fu mu déposé du dara du baax loolu lu ko waral mooy yaram bi moo tilim cat mun na doon cat mun na doon tamit ñu def mu doon def loolu nag dañ koy dindi maanaam lépp li nga xamante ne gàllankoor la si yow boo ñëwee si ñun incha allah rabbi li lay jox da koy dindi ba mu seet wecc yow bu fekkee liggéey nga bëgg incha allah rabbi dina la yomb ndaxte am na sangat yi nga xamante ne wàllum ibbeeku la parce que ibbeeku dafa am solo nit ki lépp li nga yëngu rek fexe si wut ñaan boo ci bëggee am avancement neen wóorut waaw demee neen moom wóorut parce que ku nekk ak nag ak wërsëgam mais nag ñaan dafa am solo. waaw ku am ñaan ak ku amul ñaan bokkut waaw moo tax képp ki nga xamante ne wàllum liggéey jafe na la bu ñëwee incha allah rabbi dinañ xool lan mooy gàllankoor gi lan mu la téye waaw parce que ñu bëri comme ni ma ko waxee sànq rek am nañ capacité bi am nañ diplôme yi mais lan mooy problème bi dañuy déposé dugg fu ne mais lan mooy problème bi lu leen téye mun na doon def mun na doon cat waaw lépp nag boo ñëwee incha allah rabbi balaa ñu laa defal dara. parce que bool balaa nga see def ñam da nga koy raxas ba mu set day ñëw lépp lu nekk ci yow li lay gàllankoor ñu dindi ko incha allah rabbi bu ñu paree foofu ñu wutal li nga xamante ne wàllu ubbeeku la buntu boo fëgg rek day tijjeeku si kàttanu yàlla mooy sunguf am na sunguf yu ñu yor yi nga xamante ne si wàllum ubbeeku rek lay dox mooy bii jouru lundi ak jeudi lañ koy sangoo waaw jouru lundi ak jeudi lañ koy sangoo mu doon sunguf am doole parce que dañ koo sàkku xam ko. waaw sunguf moom dafa doon li nga xamante ne lu am solo la dañ koy booleeg ay alxuraan yi nga xamante ne moom lañ koy booleel incha allahu rabbi boo ko sangoo soobee yàlla dina ubbi seen yëpp ci barki Nabi sallallahu alayhi wasallam waaw sangat yooyu yëpp dañ koy def waaw sangat yooyu yëpp dañ koy def nit ki nga xamante ne mbiram daal tëju na bu soobee yàlla bu ñëwee si ñun moom yàlla dina ko jàppale si mbaaxam parce que yor nañ si sirru yu wër def nañ ko defati ko yàlla diñ ci defal ndam ci sant yàlla baax. waaw jaaro dafa doon li nga xamante ne maanaam daf ñu fiy jiitu ci jamono yi yonent Yàlla Suleymaan dafa doon ki nga xamante ne dafa amoon nguur maanaam dafa doon boo gouverner adduna bi yëpp jinne ak rab ak ñëpp la gouverner loolu nag suru boobu noonu maanaam si jaaro la jaaro gu mu takkoon moo ko mayoon loolu noonu kon jaaro boobu nag mooy royaat ba si ñun bëri nag ñu fi wootee jaaro dégg mais jaaro xamuñ ko jegewuñ ko parce que jaaro yombut. ñun nag dañ ko sàkku am ci ndigal bu baax waa jaaro yi wàllum bayra lay dox maanaam boo ko takkee fépp fi nga nekk da nga fa yëkkateeku nit ñi dañ lay bàyyi xel nit ñi dinañ la bëgg dinañ la sopp dinañ la jublu tamit mbirum am dina la yomb maanaam mbirum am dina la yomb te tamit kaaraange tamit da ci am maanaam kenn du la mën a fexel ba jot la waaw jaaro yi dafa doon jaaro yu am solo nga xamante ne képp kuñ ko liggéey rek boo ko takkee rek da nga xam ne yow am na loo àndal waaw. jaaro yi képp ku ko takk rek da nga xam ne yow am na loo àndal parce que sirru gi ci nekk la waaw ñu ngi koy defar ñu bëree bari incha allah rabbi parce que bayre tamit dafa am solo nit ki lépp li ngay wut rek lépp li ngay dugg rek wut ci bayre waaw wut ci bayre parce que boo ci wutul bayre moom nit ñi dañ lay raw nga naan nit ñi fu ñu jaar fekk ñoom fu ñuy dugg yow duggoo fa waaw gars yi sëriñ jaral na leen lu ne kon mbir mi nit ki da nga war a jug sa bopp lépp li nga xamante ne baax na ci yow nga jug ci. boo bëggee am avancement incha allah. waaw ki nga xamante ni dafa am wàllum jafe-jafe si wàllum tële waaw loolu moom dañ koy dindi képp ki nga xamante ni judduwaale wu ko dañ koy dindi ba mu set wecc incha allah rabbi am na traitement yu ñu koy def
traitement yi ñu lay jox bu soobee yàlla boo ko respecté ni nga meloon bu fekkee ne bu fekkee ne dalaa dab incha allah rabbi ni nga meloon noonu ngay melaat bu soobee yàlla loolu moom yàgg nañ ko defal ñu bari waaw loolu moom bu fekkee ne wàllum rab la na lay tàggal ak rab bi parce que rab tamit day téye ngóora parce que da lay fiiree ba nga du bëgg nga see keneen moo tax day téye sa ngóora bu fekkee loolu la dañ koy dindi si yow ba mu seet wecc loolu moom bu fekkee ku ci am problème rek incha allah bu ñu si contacter loolu moom lu yomb la bu doonee takk xala moom fi nga ñëwee si sens yi foofu noonu la koy dindalee incha allah bu fekkee takk xala la waaw takk xala moom loolu moom si sens yi loolu moom lu yomb la incha allah képp ku am problème boobu rek yàlla baax na bu ñëwee bu ñu si jëflantee rek dana kontaan si kàttanu yàlla incha allah. waaw xam nga jinne yi dañoo dëkk ak ñun te nit ki balaa ngaa jug di dugg ci oto dafa am ñaan yi nga xamante ne war nga koo ñaan parce que am na jinne yi nga xamante ay saay-saay leen yàq rek moo leen tax a jug te dañuy soxla deret waaw moo tax nit ki balaa ngaa jug di tukki da nga war a am li nga xamante ne da nga koy def lu lay aar doo ñëw rek dugg ci oto waaw parce que accident yi moom bëri na lool yéen yi nag lu koy waral mooy jinne yi dañ koy def leneen tamit mën a nekk chauffeur yi waaw foofu tamit dama fay lancer appel ñuy dawal nànk waaw parce que nit ki nga respecté tamit tali bi li nga xamante ne moom la nit ñi teg mais nekku da ngay dawee nu la neexee parce que boo yàqamti yàqule waaw da ngay dawee nànk nga xam ne ay doomu aadama nga yàpp waaw loolu tamit dañ ci woo si mbokk chauffeur yi ñu bàyyi si xel bu baax a baax ndaxte accident yi moom bëri na lool chaque instant rek nga dégg benn accident te loolu mu dafa métti waaw ñu ngi ñaan yàlla wàññi ko mu dëñ fi ba nga xamante ni du fi amati waaw.